أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي قريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku jullit yi mbokku dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen waleer seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall moo dellusiwaat ci seen Jama TV ci seen spécial Bordeaux ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan di commencé suñu wax ak suñu jëf ci turu yàlla di sant sunu borom mi nu may ñu fekkee te bi nu fekkee ñu tal di leen nuyu lislaam nuyoo bi nga xam ni jàmm la ju matale di jiital sunu nuyoo ak sunu siyaara ci xalifa généraux yi nekk ci biir réew ak bitim réew ku mel ni Sëriñ Muntaqa ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér bu ñu jógee foofu dem ba foofu rakkam ja doomu ndeyam ba muy Tiwaawan Sëriñ Babacar Si Mansour al Khalifa di ko ñaanal gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga di ko ndokkeel ci bisu maamam bi nga xam ne ñoo ngi ko dëgmal nga xam ne li ci des bëriwul bu ñu jógee foofu baresti ku dem ba fu mel ni Njaasaan ndeysaan di nuyu moom it xalifa ba sëriñ bi kaay kunta mais duñu fàtte Kaolack Medina Baye ba lew nañu seen ba ci Yoof moom it ñibbi si ba Wakaam di nuyu waa sang bi ginnaaw bu nuyoo kilifa diine yi di nuyu kilifa aada ki jiitu ci bopp bi muy Seydi Macky Sall yal na ko saa borom subhanahu wa taala jàppale mook ñi mu àndal di nuyu mbooleem nag ay député am ak i ministre am di nuyu DC Wuri Ba muy borom këru Jama TV Seydi Wuri Ba ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yal na la doolee taxaw zahiran wa batinan du nu fàtte mbokki mbarag lu xule rawatina sunu yaayu bopp muy yaay Nogoy Sekk yal na sa borom subhanahu wa taala doolee guddal fanam yokk wéram dëgëral taxawaayam waaye nag bu nu jógee foofu ñu dem ba ci hôpital yi di ñaanal way feebar yi yal na sa borom fëgg seen bopp ci barke alquran barke Seydina Muhammad barke weeru tedd wi bu nu génnee foofu jaar ba ci prison yi nga xam ni bari na ku fa dem nattu rek ndax ñu baax ñi bari na ñu fa jaar yonent yàlla Yuusufa jaar na ci nit yàlla it bari nañu ci jaar bari na ku fa nekk mais nattoo la fa yóbbu ñi nekk ci biir yal na leen yàlla génnee te bu nu génnee yàlla buñ fa delluwaat di nuyu mbokk yi jàkkaarloog ñun nag di nu seetaan ci seen spécial Bordeaux xam naa tey bu ko defee ñu ànd nag ay invité yoo xam ni am na ci koo xam ne ma nga jógee ba Sébikotane ñu koy wax Ahmed Basir ànd ak wóllëreem xaritam mbokkam doomu ndeyam ñuy Thierno nga xam ne moom it ma nga dëkk ba Ngaay Mexe mais ñëw ci spécial Bordeaux ci Jama TV ki nekk ci wetam ci côté góosam ñu koy wax Oustaz Mori muy jàngale fii ci école Nafoore moom it nekk fii ci Wakam ki ci côté droite ñu koy wax Mouhamed Mbaye ndeysaan ñooñu leen dikk ñoo ñëwoon ci seen spécial Bordeaux bu ko defee ñu daal di jox ki nekk suñu ndeyjoor rek mooy Mouhamed mu daal di nuyu présenté wu bu paree mu jox Basir ñu commencé dugg ci liggéey bi. aywa alhamdulillahi alladi hadana fee comme que waxtu bi daf noo dam moom. wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana allahu bihi. ñooy ziare mbokk yëpp di leen jéggalu tamit. di tuub bu baax a baax di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu dolli ñoo defal tawfiix di ziare ñi nga xam ni ñoo ngi ñuy seetaan. fépp fu waaye mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi lay ziyaare bu baax a baax macha allah waaye tamit di ziyaare ñi nga xam ne ñoom lañ seqal plateau yu mel xaaji Bachir ak xaaji Mori ba ci xaaji Thierno ak Oustaz ñëpp ñoo ngi leen ziyaar bu baax a baax di ñaan suñ borom subhanahu wa taala mu dolli leen a defal jàmm ak tawfiq amiin ya rabbal aalamiin fi ngeen bëgg a àggale liggéeyu suñ borom bi yàlla may leen kattan googu ba ngeen àggale insha allah rabbi wasalaamaaleykum waaw jërëjëf Mouhamed Mbaye ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di rafetlu sa kàddu xam naa ñu jox Ahmed Basir Mbaye rek moom it mu daal di nuyoo def cantam ak gërëmam. waaleykum salaam wa rahmatullah. mboolem téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy suivre Jama TV di nuyu waa Mbaraglu di nuyu sunu yaay Farma Samb sam papa Sënu Mbaye di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoo leen bokkal plateau bi Oustaz Mori ak Thierno ak ñëpp rek ñoo ngi leen nuyu bu baax di rafetlu bu baax a baax tamit émission bi di leen wax rek ñu delal ba ci kanam jërë ngeen jëf. jërëjëf Ahmed Basir xam naa ne kon ñu daal di jox ko mel ni Oustaz Mori rek moom it mu daal di nuyoo présenté wu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم
bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. mbokk yéen bokk fa yàlla ginnaaw bun santate yàlla julli ci sangu-sang yi muy seyduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp tabarakallahu jiital ci al oustaz Mouhammad macha allah oustaz Mouhamadou Mbaye bu Nafoore di nuyu Mouhamadul Bachir di nuyu Mouhamed Mbaye di nuyu Xaaji Thierno Mbaye moom tamit tabarakallahu di nuyu ñiy teewlu émission bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf oustaz Mori xam naa ne ñu daal di jox ku mel ni alxaaji Thierno Mbaye moom it mu daal di nuyu rek ñu daal di commencé comme nan daan liggéeyee. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ah daanaka li ko oustaz waxee waxtu wi moo ñu xaw a dab. donc xam naa dañuy gàttal rek. waaw ñoo ngi nuyu ñi nga xamante ne si ñoom lañ bokkal plateau bi. moo ku mel ni oustaz. ak Bas mi xam ne sama wóllëre la. daanaka bi ñu nekk CFPT ñoo bokk lépp. di nuyu waa Tawa Mbay bu baax a baax. ak Ngaay Mexe ba ci Marisi ñi ma dëkkal. donc macha allah oustaz ñoo ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi. jërëjëf Ahmed Basir rafet na ndeysaan bu ko defee rek ñu spécial Bourdu ci Jama TV ñu nan ko daan doxalee def nañ première bunt ñaareelu bunt am naa yaakaar ni teel su ñetteelu bunt bu ko defee dañuy wasifa daal di dugg ci sunu troisième Bourdu bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر بحقه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر بحقه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر بحقه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الفاتحة.
آمين يا رب العالمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أني سكت قدمه الدور من ورمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وشد من سغب أخساءه وطوان تحت الحجارة كاسخا مطرف الآدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وراودته الجبال السم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وأكدت زوده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعدو على العصام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرجي دنيا من العدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الأمين والثقلين والفريقين من هرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لخجاك ونبينا الآمرون فلا أحد أبار في قولي لا منه ولا نعمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لخجاك هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل يوم من الأوال مختهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على
حبيبك خير الخلق كل لخجاك وداع إلى الله والمستمسكون به مستنفقون بخال غير منفصم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل لخجاك وفاق النبيين من خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كل السلام عليكم ورحمة الله. وكلهم من رسول الله ملتمس غرف من البحر أو رشفا من الديام مولاي صل وسلم دائما لخجاك على حبيبك خير الخلق كل والغر ووافقون لديه عند حدوم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل وخجاك والذي تم معناه وصورته ثم تبعه خبير الباري النظامي السلام عليكم ورحمة الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا الو على حبيبك خير وعليكم السلام ورحمة الله. كل kazalika noo tudd ak fan ngay wootee ñu ngi lay ñaanal jàmm di la ñaanal fan wu gudd. ndeysaan kooku sunu mag la léegi la tësuwaal ndeysaan dëkk Mbarak lu xole nekk jiwaalu dafa sedd lool dama xër ci woote bi moo tax ba léegi maa ngi hésité. ndeysaan yal na yàlla kontaan vraiment kontaan naa bu baax a baax a baax a baax. yal na yàlla kontaan yal na yàlla yokk taxawaay bi. amin ya rabbal alamin guddal fan wi. amin ya rabbal alamin xale yooyu yàlla def la ñu nekk ñamu mag. amin incha allah amiin. yal na yàlla yokk lal seen biir bu baax a baax. Amiin yaa rabbal aalamiin. macha allah macha allah. fay leen ko ndeysaan moo tax ma xër ci woote bi teel a commencé lool vraiment émission bi neex na trop. ndeysaan macha allah. waaw léegi la toog kii ji. burdu spécial burdu bi ngeen def nii. maanaam neex na trop macha allah su waat nag boobu la maa ngi koy seetaan. jërëjëf waay jërëjëf. macha allah neex na trop waaw wax dëgg yàlla sama xol dafa fees. jërëjëf waaw waaw maa kontaan fi ne mun maa wax sax vraiment. ndeysaan. yàlla yàlla fay yiw. amin yokk xéewali bi jaay Seydina Muhammad ñu yegg ci gàmm gi jàmm. Amiin yaa rabbal aalamiin. amiin kontaan naa yàlla yàlla yokk taxawaay. waaw waaw lay ñoo la gën a kontaan tabaarakallah macha allah. moo ree wax ak noonu yow xam-xam bi yal na ko yàlla yokk. amin allahumma amin amin lay tabaraka wa taala sama xol dafa sedd. ñi ngi rafetlu kàddu yi participation yi am na solo tabaarakallah ñi ngi lay nuyu di nuyu waa Joal ak mbokki famille bépp tabaarakallahu di nuyu xale yi nga àndal yëpp ñoom Bachir Mbaye. waaw ñu ngi lay fay. maa ngi lay fay bu baax a baax ñëpp maa ngi nuyu jëm ziara. ñi ngi lay joy tabaarakallah waaw waaw seen taxaw gis naa ko. macha allah ba ci Joal googu ñoo ngi nuyu alxaaji Góora Sall ci ngoon rek bi ni ñëw mi ngi ñuy woo dëgg la dëgg la dëgg la nee na mi ngi topp émission yi macha allah yàlla na yàlla fay yiw amin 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 am yaa rabbi te boole ñu ko insha allahu rabbi jërëjëf jërëjëf Bachir jërëjëf al Bachir. jërëjëf dégg nañ kàddu yi rafet na taxaw bi rafet na macha allah. kontaan naa bu baax a baax ñëpp kontaan. yal na yàlla kontaan yal na yàlla kontaan yal na yàlla fay yiw. yaa rasulillah ndeysaan kooku doon woote mag la ci ñun muy lay ma nga dëkk ba Joal nee na mi ngi nuyu Thierno ndeysaan mi ngi nuyu Oustaz Mori di nuyu Ahmed Basir di nuyu Mohamed léegi yal na yàlla fay yiw kontaan nan yal na yàlla kontaan allahumma amin allahumma amin waaye doog nan mais nag ci émission bi la bokk bu ko defee ñu daal di continuer rek fan taxay woon
منزه عن شريك في المحاسن فجوهر الحسن فيه غير منقسم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخشاك ودام دعت النصارى في نبيهم وحكم بما سيت أما خلفيه واختكمي مولاي صل وسلم السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz Mbaye. waaw ku wax loolu noo tudd ak fan ngay wootee. Mor Mbaye Mbaragul. allahu akbar. kooku Mor la ndeysaan. ñoo ngi lay ziyaara. macha allah. ndeysaan. taqabbalallahu lana wa lakum. amiin yaa rabbal alamin. kontaan nañ de. yal na yàlla kontaan. xool seet na guy macha allah. ndeysaan yal na yàlla kontaan. yal na yàlla yokk xam-xam bi. amiin yaa rabbal alamin. defal la tawfiq ak taysiir. amiin. macha allah yal ñi nga bokkal fo plateau bi yëpp. waaw ñoom xam naa den la fay sax den wax ak yow incha allah bu neexee yàlla. macha allah. Mouhamed Mbaye fi nekk ak Basir. aha ba ci Oustaz Mori. ba ci Macha sunu Allah. mbokku Thierno Mbaye moom it. macha allah. ayo Mor Haji Oustaz. na nga def ñu ngi laa ziara ñu ngi ziar noonu kasaalika. ba yaa ngi si jàmm yaa ngi teewlu burdu bi ah. daani yaa ngi doon teewlu burdu bi ñu ngi lay jaajëfal macha allah macha allah am na solo. ani mbokki jiwaar yi ba ñu ngi si jàmm yàlla yàlla fay yiw. amiin. macha allah ndek gàmm gi yéen a ngi koy waaj ñu ngi koy waaj ba ñu ngi koy waaj. ah ñu ngi rafetlu dugg bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax yal na yàlla fay yiw alhamdulilah macha allah macha allah. allah barik fiika Mor ñoo ngi lay ziar bu baax a baax. macha allah ñu ngi leen koy delloo. Ahmed Basir mooy wax ak yow. kontaan bu baax ci Ahmed Bachir, participation waaw. bi waaw kontaan bu baax ci participation bi. ah ñoo leen gën a kontaan taxawaay rafet na. yàlla na yàlla defal jàmm. amin amin amiin ak saa ñu bokk amiin ñu bokk. li ñu Basir bëgg- laajal ma ko ne ko bisam kañ la moom kañ lay ñëw. yow sa bis kañ la kañ Kañ ngay ñëw? ngay ñëw fii nii. ah samedi incha allah rabbi. incha allah rabbi ñoo ngi lay xaar du boobaa ci day kàttan ala suñu borom. incha allah. baa boo dikkee di nga def comme ñoom rek. aha ma ni boo dikkee di nga def lu comme ñoom. damay jéem a nam nawe roy ci ñoom wallaay rek. ndeysaan. yàlla baax na yàlla baax ñoom na. ñooy suñu oustaz. ndeysaan ndeysaan. yàlla baax na. macha allah mais oustaz Mbaye. aha askan wi kontaan nañ ci yow de. ah ñoo gën a kontaan. yàlla yàlla guddal fan bi rek. amiin yaa rabbal alamin. yokk wér gi defal la tawfiq ak naja. amiin te yàlla boole nu ko. kontaan nañ trop. yal na yàlla kontaan. sigil nga nu sagal nga askan wi. xam-xam bi daal yàlla na yokk rek. amiin yaa rabbal alamin. amin amin yàlla musal la ci mu dog ak mbooleem ku ne ci télé bi. amiin. amin incha allah di ziar directeur télé bi di ko ñaanal. Seydi Wuri Ba. directeur télé bi ngi tudd Wuri Ba. Wuri Ba ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér. amiin yaa rabbal alamin. ngeen yàgg koo taxaw. amiin. borom bis bi gëmmul nelawul lépp lu ci waay def rek. Ya- di nga jot sa wàll di ñëw. macha allah. Cerno Tattawa Mbay nee na mi ngi lay nuyu di rafetlu sëg dugg. دعما دعت النصارى في نبيهم وحكم بما شئت مدخا فيه واختكم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخشاك وانصب الى ذاتي ما شئت من شرف وانصب الى خدري ما شئت من عظام مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيرى عنه ناطق بفمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على
حبيبك خير الخلق كلهم نخشاك ولو ناسبت قدره آيات عظاما أخياس حين يدعى دارس الرمام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نخشاك ولم يمتخنا بما تغيل قلوبهم حرصا علينا ولا نرتاب ولم نهيم يا مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم نخشاك واعيا الورى فمومانا فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منفصم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم نخشاك كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمامي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نخشاك وكيف يدرك في دنيا حقيقته قوم يا منتصر عنه بالحلم مولاي صل وسلم دائما ابدا ورحمة الله. على حبيبك خير. السلام عليكم ورحمة الله. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz Mbaye di ziar. kazalika noo tudd ak fan ngay wootee. alhamdulilah ba ngeen jàmm. sant yàlla bu baax a baax ma ne noo tudd ak fan ngay wootee. Gora Sarr di wootee. allahu akbar ndeysaan. Gora Sarr di wootee ziar. ndeysaan ay ndeysaan ngeen jàmm. ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax. macha allah moonte léegi rek maa ngi koy tudd. rek. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Aji Gora Sarr Mouhamed mooy wax ak yow. Mouhamed ñu ngi lay ziar bu baax a baax. ñoo ngi kontaan ci woote ci dugg bi bu baax a baax macha allah. ñoo leen gën a kontaan. di la bëggee bu baax a baax di kontaan bu baax a baax rek macha allah. macha allah yal na yàlla wéral baat bi. amiin yaa rabbal alamin. kontaan nañ trop yaa ngi Basir. aywa. ñoo la gën a kontaan. waaw ñu ngi koy déglu macha allah li ngeen wax neex na lool lool. macha allah kon yéen a ngi koy am en direct. Facebook wala ñu YouTube. ngi koy seetaan en direct. aywa noonu la ñu nag yéen fii ba tëj ba incha allah. waaw yal na yàlla wéral baat bi ñëpp kontaan nañ trop. amiin yaa rabbal alamin. macha allah kontaan nañ ñëpp. aywa ñoo leen gën a bëgg macha allah yàlla yàlla dolli tawféex. allahumma amiin allahumma. incha allah te defal ñu ko ñun ñëpp rek. macha allah. aywa incha allah. macha allah Gora yow rakk ji nga yàlla na la yàlla defal jàmm. amiin foofu nga nekk yàlla na fi yàlla defal jàmm. amiin yaa rabbal aalamiin. lépp amiin loo yaa xamante ni rek bëgg nga ko li ngay wut lépp yàlla may la ko. amiin yaa rabbi. waaw ndax wax dëgg yàlla Tabaarakallah. bu baax nga. macha allah ay oustaz même ñun ñu may envoyé message waa Tivaouane ñoom it ñi ngi koy topp waa Cité Port tamit nee nañ ñi ngi topp émission bi déedéet kay ndeysaan. ak waa Wakaam ku ci mel ni ñoom madame Ndiaye ana ak monsieur Seck tabarakallahu ak monsieur Guèye ak madame Diop ñoom ñu ngi topp émission bi tabarakallahu ñoo ngi ko am YouTube en direct sinon Facebook en direct ndeysaan. waaw ñu ngi Jama TV sur Bordeaux bi troisième chapitre ñu ngi ànd ak ñun jataa bi kon ñu ngi leen di jaajëfal vraiment di rafetlu participation bi tamit tabarakallahu Mouhamed kon ñu doxal ndeysaan. فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وكل آي أتى رسل الكرام بها فإنما تسالت من نوره بهم مولاي صل وسلم دائما وابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. السلام عليكم ورحمة الله. waaleykum rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk mi noo tudd ak fan ngay wootee. ñoo ngi tudd Pape Gora Mbaye ci Oustaz Modou Mbaye. Pape Gora Mbaye. waaw di sa rak. ah ndeysaan Pape ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara. mbaa yéen a ci jàmm baax a baax. ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax. dina wax ne ñoo ngi suivre affaire bi. ndeysaan ñoo ngi la bàyyi xale xam naa ñu fay la wax ak yow. Pape ñoo ngi lay ziar. waaw waaw ñoo ngi koy suivre bu baax a baax. ñoom xëy ñu koy suivre ci jàmm TV. yoo xam ne affaire bi am na solo bor de marché jaana ci yoon. jaajëfal ñi nga xam ñoo nga bokkal plateau bi ñëpp rek muy suñu rak yooyu Mouhamed Kasir moomu ak Mouhamed suma rak. ak ñëpp rek di ñaan. ak Oustaz Mori ak suñu benn wolere ba Kerno Mbaye ca Ngaay Mexe. waaw di wax ne li ñu ci ñaan télé bi yàlla ba mu gën a nekk ay télé télé. amiin amiin di wax ne tamit neex na trop ndax dafa am solo ak moment bi ngeen ko defee muy bor. ndeysaan. ndax Seex Seydi Hadji Malick si day bu ko ñaanal tey. daa jël xalaat ñoom dañ jël noonu mais dafa jël bor bi bëgg ñëpp barkelu ci ak Wassare bi yaatal. moo tax ñëpp barkelu ci bor bi ñu ko. waaw vraiment kontaan trop ñu ngi ko waaw Pape man la Mori may wax ak yow. waaw Oustaz Mori ñoom siyaara. ñu ngi delloo siyaara ñu ngi delloo siyaara bu baax ñu ngi lay siyaara yow tamit. macha allah ñoo ngi suivre tax. ah yàlla fay yiw yal na yàlla fay yiw ñu ngi nuyu tamit sunu yaay Nogay Seck duñu ko fàtte. di leen ñaanal suñu borom. Oustaz Aminta Ba nee na mi ngi seetaan émission bi moom tam bu Pire. ndeysaan Aminta Ba ca Pire ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara. ak Baara Samb bu Tiwaawan. ndeysaan. Oustaz Baara ak Oustaz As. ñoom tamit ñu ngi suivre émission bi. waaw di ziar Oustaz Baara bu baax ak Bachir. continué na. waaw ñoo ngi delloo ziar bu baax a baax Pape man la Bachir. waaw Oustaz nee nañ ziar kontaan naa ci invitation bi waxtaan bi jaar na yoon. macha allah macha allah. yal na yàlla defal leen jàmm. amiin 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 Pape. aywa jërëjëf aywa. wa kullu ayin ata ruslal kirama biha waaw fa innama tasala min nurihi bihimi مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك فإنه شمس فلهم كواكبها يذهلنا في الظلام مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك أكرم بخلق نبي زانه خلق بالحسن مستعمل بالبسر متشم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك كالذر في ترف والبدر في شرف والبخر في كرم والدار في عمام مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك كأنه فرد من جلالته في عسكر حين
حين تلقاه وفي خشمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك كأنما اللؤلؤ المكنون في صدفي في معدن منطق منه ومبتسمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك أولاتي بياض تربا ضم أعظمه طوبى لمنتشق منه وملتسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صل على المختار من مدار وربي صل على المختار من مدار والأنبياء جميع الرسل ما ذكروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وصل ربي على الهدي وشيعته وصحبه ملة الدين قد نشروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وجادوا معه في الله واقتدوا وجروا على وقد نصروا مولاي صل وسلم دائما أبدا له على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وبيان الفرد والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله فانتصروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وأزكى صلاة وأنها وأشرافها يواتر الكون ري الناس هل عاتتروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك ومعبوخات بأبي قلم سياقيات من تيبها رجو رضوان ينتشر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وعد الخفا والسرى والنوى يتبعها نجم سماء نبات الأرض والمدر مولاي صل وسلم دائما أبدا واو على
حبيبك خير الخلق كلهم وعد من موسى قيل الجبال كما يليم الخضر الماء والمطر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعد ما خواتي الأشجار من ورق وكل خرف غدا يتلى ويستتر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والوحش والطير والأسماء من نعم يليهم الجن والأملاك والبشر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والزر والنمل مع جمع الخربوب كذا والشعر والصوف والأرياس والورد مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وما أخذت به العلم المحيط وما جرى به القلم المأمور والقدر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعد نعمائك التي مننت بها على الخلائق مذ كانوا ومذ خسروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعد مقداره سامي الذي شرف نبي النبيون والأملاك وافتخروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وما يكون في الأكوان يا سندي وما يكون إلى أن تبعث صور مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم في كل طرفة عين يطرفون بها أهل السماوات والأرضين أو يزور مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ملء السماوات والأرضين مع جمال والفرش والعرش والكرسي وما خسروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما أعدم الله موجودا وأوجد معصوما صلاة دواما ليس خسروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم
كلهم تستغيق العد مع جمع الدهور كما تحيط بالخد لا تبقى ولا يزول مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لا غاية وانتهاء يا عظيم لها ويا لها أمد يقضى فيغتر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعد أدعى فيما قد مر من عدد مانع في أدعافه يا من له القادر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي أنت مختار مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مع السلام كما قد مر من عدد ربي وضعيفها والفضل منتشر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكل ذلك مضروب بحقك في أنفاس خلقك إن خلوا وإن كشروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي واغفر لقارئها وسامعها والمسلمين جميعا أينما خاطروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ووالدينا وآلنا وجيراتنا وكلنا سيدي للعافي مفتقر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وقد آتيت ذنوبا لا عداد لها لكن عفوك لا يبقي ولا يزول مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والهم عن كل ما أبغيه أشغلني وقد أتى قادعا والقلب منكسرا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أرجوك يا ربنا في يرحمنا دائما بيده ضاق الخجر يا ربي أعزم لنا أجرا ومغفرة فإن جودك بحر ليس يبصر ديونا لنا قضائقات وفرج القرآن أنت مقتدر مولاي صل وسلم دائما أبدا على
حبيبك خير الخلق كلهم وكن لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا به الأهوال تنخسر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بالمصطفى المجتبى خير الأنام ومن جلالة نزل في مدحه السور ثم الصلاة على المختار وتعالى شمس النار وما قد شاع القمر ثم الرضا عن أبي بكر خليفته من قام من بعده للدين ينتشر وعن أبي قاسم الفاروق صاحبه من قوله الفصل في أقلام عمر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وجد لعثمان ذي النورين من كاملا وجد لعثمان ذي النورين من كاملا وجد لعثمان ذي النورين من كاملت له المحاسن في الدارين والزفر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم كذا علي مع ابنيه وامي ما اهل العباء كما قد جاءنا الخبر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم سعد سعيد بن عوف طلحة وأبو عبيدة وزبير سادة الغرر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وخمسة وكذا العباس سيدنا ونجله الخبر من زالت به الغياب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والآل والصحب والأتباع خاتبة ما جن ليل الدياجي أو بدا السحر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وصليا يا إله وجزيا أبدا أنا محمدنا مختار في القدم وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا مختار في القدم فاتحة صلاة الفاتحة. amiin yaa rabbal aalamiin. Oustaz waaw marché Wakaam. ñoom Babacar nee na ñu ngi seetaan émission bi. ndeysaan. ak ñoom Baye Seck. ak Maam Thierno nee na ñu ngi seetaan émission bi. sur la YouTube ak madame Diène. Port. waaw Molde nee na moom tamit mi ngi seetaan émission bi. tabarakallah. bu ko defee ñu ngi leen di jaajëfal rek di am kontaan ak mbégte jox ngeen lu ëpp sunu njort xam naa bu ko defee fa tabarakallahu
tey moom waxtaan ga moomu am xanaa ngeen gàmmul nu rek moo xam ci Seydi Hadji Malick wala Serigne Babacar Sy ñu ci bari ñoo ngi signalé ñenn ñi ci Facebook bi ak YouTube bi ku mel ni Baara Samb ca Tiwaawan dëkk di doomu bàjjan ci ñun moom ak rakkam Hadji Mansour ñoo ngi rafetlu ànd gi nga ànd ak ñun ak mboolem képp koo xam ne rek yaa ngi jàkkaarloog ñun di ñaan weer wi li ci nekk ci yiw yal nañ ko muurloo koo xam ni bi ko sunu borom subhanahu wa taala di waajal rek la commencé annoncé ko ba guddi ga nga xam ni buñ ko sañee wax la ñaari waajuram ya daje sunu borom annoncé na ko yaakaar naa moom la góor gay wax naan laylal arubati di wax guddi ajjuma Pape Gora mu caaro yi nee na mi ngi seetaan émission bi ndeysaan Pape Gora ca caaro yi ñoo ngi lay nuyu koo xam ni sunu borom subhanahu wa taala maa ngi koy annoncé ca guddi ga nga première guddi gi nga xam ni yaay Aminata daje na ak Baye Abdallah góor gu màgg ga ca Tiwaawan di ko nettali di wax ni laylal arubati xalla durfi wa jabin sumal munadi nabi Haji Malik nena ala nabi yannen ajmaina salama rabbina daiwan Seydil Haji Malik nena laylal arubati xalla durfi wa jabin sumal munadi nabi Seydil Haji Malik nena ala nabi wa alayhim ajmain salama rabbina daiman Seydil Haji Malik nena tanabbu anna nuran khatmi laylakum kharkhal fi qilmatin Seydil Haji Malik nena ala nabi wa alayhim ajmain salama rabbina daiman Seydil Haji Malik nena watiro bakhiro khairal bukhuri wa arsul sajadati takrir Haji Malik nena ala nabi wa alayhi salama rabbina daiman Seydil Haji Malik nena qala al malaa'ika abwaab as-samaawaati فتحاتك للجنان والنور مالنا على نبينا عليهم أجمعين سلام ربنا دائما سيد الحاج مالنا قال الملائكة أبواب السماء افتخارك ذا الجنان والنور الحاج مالنا على نبينا علينا سلام ربنا دائما سيد الحاج مالنا فيا ليلة غراء خاذت في الكنائس والآل الحاج مالنا على نبينا علينا سلام ربنا دائما سيد الحاج مالنا أنعتي باهر خير البخور وآخر سجادات التكريم الخير على نبي وعليه
من أجمعين سلام ربنا دائما سيد الخادم علمنا قال الملائك أبواب السماء وفتحت كذا الجنان ونور شمس العظام. salaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk mi ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara. la wax noo tudd ak fan ngay wootee. ah Seexal Xalifa sunu rakk bopp. doom ci Papa Ousseynou Mbaye ci doom ci Tànn Farma Samb. Xalifa ñoo ngi am kontaan teg mbégte lool. waaw ñu ngi gën a kontaan léegi suivre affaire yi macha allah kontaan nañ ci trop. ndeysaan. am na solo yàlla yokk leen. Xaaji Xalifa ñoo ngi lay ziyaare. amin xam naa ma jox la rek sa mbokki bopp ñu wax ak yow. salaamaaleykum Xalifa. waaleykum salaam. ñoo ngi lay ziyaar Mouhamad mooy wax ak yow. Mouhamad ñu ngi lay ziar. ñoo ngi lay ziyaar di kontaan bu baax a baax ci dugg gi. ñoo ngi delloo ziar bu baax a baax. macha allah na ngeen dafa foofu mbokki Tiwaawan. waaw ñu ngi nii rek ñu ngi nii di waajal gàmmu gi. alhamdulilah yéen a ngi waaj gàmmu gi bu baax a baax. ñoo ngi koy waaj macha allah kontaan nañ trop ci émission bi. ñoo leen gën a kontaan yal na yàlla xéewal yëpp yi nga xam ne mi ngi ko dëxañ ci biir gàmmu mu dottil ñu ci. amiin yaa rabbal alamin. allahumma amiin ñu bokk ñun ñëpp. amiin yaa rabbal alamin. waaw Xalifa. ñoo ngi lay ziar bu baax Bachir. al Bachir ñu ngi ziar bu baax. na nga def ak Tiwaawan ak burdu bi. ñu ngi nii de ñu ngi ci waajtaayu gàmmu gi incha allah. waaw burdu bi de mën na ni photocopie bi moo am fii waaye original bi moo ngi Tiwaawan. ndeysaan. waaw macha allah yéen kay yéen a ngi koy burdu foofu ba mu neex. waaw wax dëgg yàlla ñoo ngi koy def fii de. yéen a ngi koy burdu foofu ba mu neex kay boobu kay incha allah affaire yi macha allah daal ñëpp kontaan nañu. yàlla na yàlla fay yiw. amiin yàlla na yàlla yokk lépp. amiin amiin rabbal alamin. Xalifa. amiin. Xalifa. waaw alhaji mooy. waaw sang bi ñu ngi laa ziara. ñu ngi lay delloo ziar bu baax. ñu ngi kontaan vraiment ci participation bi dugg bi nga dugg. ñoo la gën a kontaan macha allah. ani mbokki Tiwaawan yi baa ñu ngi si jàmm. ba léegi ñu ngi déglu émission bi waxtaan yi jàng yi yëpp macha allah burdi am na solo. yal na yàlla fay yiw. macha allah. yal na lépp yokk si barke fii Muhammad. amiin Xalifa ñu ngi kontaan ci yow trop vraiment. góor taalibi Serigne Moustapha Sy Al Amin moom tamit nee na mi ngi topp émission bi. macha allah. aywa Xalifa kon xam naa ñu ngi lay bàyyi tabaarakallah. baax na incha allah macha allah. yàlla na fay yiw. Cerno Mbay sama doomu ndey. Xalifa ñoo ngi lay ziar. waaw delloo ziar bu baax. d'accord waa Tiwaawan bàyyi ni si jàmm bu baax. ñu ngi si jàmm bu baax. ñoo ngi rafetlu bu baax a baax sa woote fii ci émission bi. ci Jama TV ndeysaan. ci Jama TV macha allah Xalifa. ok yàlla dolli. amiin yaa rabbi. mu doon macha allah. donc na heure bi du yomb nag. Oustaz Pape Modou Faye ci loor. moom mi ngi seetaan émission bi. Aline Badara. moom it mi ngi may wax ni ma sa soppe la mi ngi woote mënta dugg. déedéet kay tabarakallah ak Ceer Tiwaawan. nee na mi ngi seetaan émission bi. Seydil Hadji Malick nee na ana tiro baaxiro ayral buxuri wa ahrisul sajadati takriman Seydil Hadji Malick nee na ala nabi wa alayhi wa ajmahina salama rabbina daiman Seydil Hadji Malick nee na summa punu awfun wa saydun saaba yaango loxo yi ci kaw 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 saaba yaango jaral jaral saaba yaango jaral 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 saaba yaango jaral jaral
saaba yaa fi jara jarale saaba yaa fi jara jarale saaba yaa fi jaral Muhammadu saaba yaa fi jara Muhammadu saaba yaa Rasulallah Muhammadu saaba yaa Rasulallah Muhammadu saaba yaa Rasulallah Muhammadu saaba yaa Habiballah saaba yaa Rasulallah Muhammadu saaba yaa Magal Muhammadu saaba yaa Rasulallah Muhammadu saaba yaa Habiballah saaba yaa Rasulallah Muhammadu saaba yaa Magal Muhammadu saaba yaa Ratantal Muhammadu saaba yaa ci télé Muhammadu saaba yaa ci rajo saaba yaa ci journal Muhammadu saaba dootul fay Muhammadu saaba yaa la siiwal Muhammadu saaba yaa la boppam Muhammadu saaba yaa la siiwal Muhammadu saaba yaa la siiwal Muhammadu saaba yaa la boppam Muhammadu saaba Rasulallah Muhammadu saaba Habiballah Muhammadu saaba Rasulallah Muhammadu saaba yaa leen gën yaa leen saaba yaa leen raw Muhammadu saaba jaramaga Muhammadu saaba jaratantal Muhammadu saaba yaa leen gën yaa leen saaba yaa leen raw Muhammadu saaba jarat la ilaha illallah saaba jaramaga Muhammadu saaba Rasulallah Muhammadu saaba Habiballah Muhammadu saaba jarat la ilaha illallah saaba jaramaga Muhammadu saaba jaratantal illallah saaba jaramaga Muhammadu saaba nu magal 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 illallah saaba nu magal Muhammadu saaba nu magal Muhammadu saaba ko la illallah saaba Muhammadu saaba Rasulallah Muhammadu saaba Habiballah Muhammadu saaba yara magal Muhammadu saaba nu magal Muhammadu saaba nu magal Muhammadu saaba Rasulallah Muhammadu saaba Rasulallah Muhammadu saaba yara magal Muhammadu saaba ya tantal Muhammadu saaba ya magal Muhammadu saaba ya maway ko Muhammadu saaba ya maway Muhammadu saaba ya maway ko Muhammadu saaba ya maway ko Muhammadu saaba ya wayene Muhammadu saaba ya jara Muhammadu saaba ya jara Muhammadu saaba ya jara Muhammadu saaba wala gise di ko lamu daje na Muhammadu saaba ya magal Muhammadu saaba ya Rasulullah Muhammadu saaba ya Rasulullah Muhammadu saaba ya Rasulullah Muhammadu saaba ya Muhammadu saaba ya Rasulullah Muhammadu saaba ya Rasulullah ya Rasulullah Muhammadu saaba ya la illallah saaba Rasulullah Muhammadu saaba ya sallallahu wa sallam ya Rasulullah Muhammadu saaba ya la illallah saaba ya Muhammadu saaba ya gis Muhammadu saaba ya Rasulullah la illallah saaba ya la illallah saaba ya ina ya Rasulullah ya Rabb la ilaha illallah saaba ya Muhammad ya Muhammad ya Rasulullah ya Rabb la ilaha illallah saaba Muhammad ya ya Rasulullah ya jarabaka Muhammadu saaba ya fi xewal gam ko fi gam si la ko gise ya Rasulullah
yaa jara magal Mamadou Sabay bu la neexoon nga wuti sa bis waaye bis yeneen moo la gënal yaa Rasulallah yaa jara magal Mamadou Sabay Mamadou yaa fi xewal gàmmu ko day ku fi gàmmu yow la ko gisee yaa Rasulallah yaa jara magal Mamadou Sabay bi jotee ma way yaa jara magal Mamadou Sabay yaa Rasulallah Mamadou Sabay bi jotee ma way wadin wa bi bintihi wa bi baliha ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yéen am ngeen soxla fii ba keroog gàmmu bis bu nekk yéen la ni woo bil Muhammadin wa bi bintihi wa bi baliha kenn sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam وابنيهم سيدي أهلا بالهدى وجماته لا يرى وبصحبه وتابعين لهم فهو ساداتنا أهل المكاره والندى فرج طعام العبد والسكر يا خير من مدى الغزاة له يداي فرج هموم المسلمين وفرده يا خير من مدى الغزاة يا إلهي ولي العباد عنا محمدنا مختار في الهدى مختار في الخدام مولانا وثليا يا إلهي وجلي الأبد أن محمدنا مختار في الخدام مختار في الخلد مولانا الخلد لله ذو الإيجاد والقدام ومدنا مرجوك الوارد الحدام مولانا سلي يا إلهي وجزي الأبد أن محمدنا مختار في الخير مولانا ثم صلاة وتدلو فوق على مثل الورد على القرآن والهدى مولانا صلي يا إلهي وجزي الأبد أن محمدنا مختار في الخير وعلي المهتدين الخيرة الكرام المنتهي سورة الأوتار الحاتم وصلي وجزي الأبد أن محمدنا مختار في الخير مولانا ما أرحل الوعد والرخاء تنوب
من العالم وصلي يا إلهي وجزيا أبدا وأن محمدنا مختار في الخير مولد وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبان من نورنا في العالم مولد وصلي إلهي وجزيا أبدا وأن محمدنا مختار في الخير إلى العالم عاليها سافرها أسيئة إلى المثل وصلي وجزيا أبدا وأن محمدنا المختار في الخير ولنا وعلى من له جنان مروته وكان آدم بين الماء والناس وصلي يا إلهي وجزيا أبدا وأن محمدنا مختار في الخير عيون الأرواح فإنه جنس أمان صوت وصلي يا إلهي وجزيا أبدا وأن محمدنا مختار في الهيران وإنه أراد الله نشأته وأبان بالقوله نوران بالعالم وجزيا أبدا أن محمدنا المختار في الخير من كل وصف أوامر حال أفعال بالرجاء البرايا ومستحب وصلي يا إلهي وجزيا أبدا وأن محمدنا مختار في الخير من كل وصف أريد حال أفعال رجاء البرايا وصلي يا إلهي وجزيا أبدا وأن محمدنا مختار في الخير المصطفى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أنا وهوى فدنا مختار ينتبه وصليا يا إلهي وجزيا أبدا وتقول أنا وهوى مختار في الخير محمد البشير وصليا يا إلهي وجزيا أبدا وتقول أنا وهوى مختار محمد
ينكب وصليا ويا إله وجزيا وآدتك أن محمدنا المختار في الخير ولا ينكب وصليا ويا إله وجزيا نبي أبدا ينكب أن محمدنا المختار في خير الدم وصليا ويا إله وجزيا وآدتك أن محمدنا المختار في الخير وصليا لا إله وجزيا أبدا نكتب أن محمدنا المختار موضوع في خير الدم وصليا ويا إله وجزيا يا آدم تقل أن محمدنا المختار في الخير يحب العارفين إمامنا Oustaz Mamour nee na mi ngi seetaan émission bi Mamour sa yëmbal ndeysaan aywa jëlal ak Mouhamed Ndiaye nee na mi ngi seetaan émission bi ak Nabou ndeysaan soxna Nabou Seck Sayda ñu ngi koy ziyaara moom tamit ak Moodu mu ndaw nee na mi ngi seetaan émission bi ndeysaan Mati West Foire nee na mi ngi seetaan émission bi Ndeye Maguette Mati moom tamit nee na mi ngi seetaan émission bi Laay Kase moom tamit nee na mi ngi seetaan laay ca Mbaraglu nee na mi ngi seetaan émission bi soxna Ndeye Fatou Niang moom tamit nee na mi ngi seetaan émission bi ndeysaan Moussa Sène nee na mi ngi seetaan émission bi tabarakallah Oustaz mbokk yi nag ñoo ngi demandé ñaar Mamadou Mansour xamul yi Mamadou Mansour nag ñoo ko bindaa moom Mamadou Mansour ba ca ginnaaw baayam waaja waymana ila الحمد لله وهذا سيخورا الوجود النبي على آله وصحبه والمنايا تميم الغنايا والمنايا تميم الغزايا ربا بلا غير عوات الأسقاب علنا حتى استهام فخيال الله من حال ترميم المنايا والمنايا ترميم المنايا فاوي بعمات العوض على الخنايا يضرب الحق يرتاح وترميم المزايا والمنايا ترميم المزايا فكون على الخلافة أوقات ساعتنا أتى وخير رحمن يلتاك وما يرخل عملا خفز المسايا يا المنايا تهوي المنايا يثقي المريدين من كأس الوصول إلى قد كان يردى المنايا وتهوي أو أشبع الوفاء
لي أفاعم من غيران لا أصبح الناس فرحا فيه جدوى الأزال وبلوغ الآفاقين من غيران لا أصبح الناس فرحا فيه جدوى فيه جدوى فيه خير خلق لا يكون رجال شيخنا من فيه فيه جدوى فيه جدوى وزمان سيد الخاتم مالك فيه جدوى سيد الحاج مالك فيه جدوى سيد الحاج مالك فيه جدوى علامة سيد الحاج مامون فيه جدوى علامة سيد الحاج مامون فيه جدوى رين بابا كرسي جلنا دولة فيه جدوى بابا كرسي جلنا دولة فيه جدوى خليفة بابا كرسي جلنا دولة مو خليفة بابا كرسي جلنا دولة يا إبور خليفة بابا كرسي جلنا دولة مو خليفة بابا كرسي جلنا دولة يا إبور خليفة بابا كرسي جلنا دولة مو خليفة بابا كرسي جلنا دولة ngobor خليفة بابا كرسي جلنا دولة حاج منصور بارم بالخومي وادي مدو منصور قدر الله باير برمانك باير سنبال منصور قدر الله باير منصور قدر الله باير برمانك باير سنبال منصور قدر الله باير ولا الجلالة عيال صبر قلبه سلمان يا مجيب الخوان سود والبيادي بلاد منصور قدر فالباير ثمان الباير ثم المنصور قدر فالباير ومدينة وانا قربة موضوع من الياقي والقول سود والبيادي محمد منصور قدر فالباير ثمان باير ثم المنصور قربة الله باير ولا سرقا ولا أراك مجيبا المنصور سائل الورى إذا ذابح الأقوام يوما إلى العلا يكون إماما والورى محمد منصور فرقة منصور معي سنبي منصور فرقة النوباي عرفت الورى سرقا كذبة المنصور في سائل الورى إذا ذابح الأقوام يوما إلى العلا يكون إماما والورى محمد منصور وتقلنا واي منصور واي سنبي منصور قربة الفوضى على محمد منصور وتقلنا واي محمد منصور وتقلنا واي محمد منصور وتقلنا واي محمد منصور وتقلنا واي alaaji Mansour fal baay alaaji kooku mooy baay sëñ Bay Mansour oustaz alifa way fi kulli qaturin min waaw moom ak Ndeye Astou taari ñu ngi lay seetaan en direct alifa way fi kulli qaturin min al akhtar suratu
Ahmad Masayawo Baldarat Zawaya Khalifa Mbay Ahmad Masayawo Baldarat Zawaya Fawai Khazal Lazi Manaqal Akhlaq Tamba'uhu Minal Baraya Jibul Mahdi Atwal Fawai Fahayyin Layin Khalqan wa Fiqi Khalqin Lawan وأنت صدق فيما هيا يا ذلك سهل الخر والبشر سرعت به عقيبة والأبان من أرد ورد وأصبع لا تجر بزاوة غير ورد وأصبع لا تجر بزاوة إن المعنى إلى تمر الوزايا فاوي إن البلاء الوزايا فاوي فوق من فيه معناه بحر فليس قمر أطر حجاب وكان يخيا فبي لازم سبالا لازم يلو دالي شيخ لموخ يلا ميكون في دنيا وأخرى سلالي لو نيان يلا ميلا في دنيا وأخرى بيرتي لو نيان يلا ميلا في دنيا وأخرى تيجان لموخ يلا دفنكو في دنيا وأخرى لو نوخ يلا دفنكو في دنيا وأخرى lu ma wax yàlla def na ko fi dunya wa ukhra Omar lu wax yàlla def na ko segom te gi way ya wa ukhra ndeysaan lu ma wax yàlla def nee na mi ngi seetaan émission bi ak yaay ngoone Omar ndeysaan lu wax yàlla def na ko ndeysaan maam Seex Basir suba ngeen tegaat ko ci des na ndax li ñu soxla dëgg dëkk na bu ko defee mbokk yi téléspectateurs yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara spécial Burdu ci Jama TV macha allah ngeen jéggal nu xam naa ni donte waxtu wi xaabaabal nan waaye yaram ya tàngan ñu ci bari ñoo ngi message di surtout al amin bi moom xam naa ni boobu dañ leen koy dencal bu suba incha allah bu ko defee ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara wat rek kenn ku nekk sa kàddu gu mujj ñu daal di jéem a tëj donte ni yooyu la gënu Mouhamed di delloo nuyoo ba doon njëkk rek di ko tegaat ci mbokk yi téléspectateurs yëpp rek di ñaan subhanahu wa taala li nga xam ne tàmbale nañ ko muy bordu bi yàlla def ñu àgg ba ca tëj ba nag incha allah comme ni ma ko waxee dem bu demee ba ca tëj ba moom incha allah day fanaan ba bët set incha allah day fanaan ba fajar kon ñëpp di topp émission yi incha allahu rabbi ci Jama TV incha allahu rabbi duñ fàtte nag di nuyu suñu yaay bopp yaay na koy sekk yàlla guddal fanam amiin yaa rabbal aalamiin yokk ak wéram ndeysaan bi jaaxe nabi sallallahu alayhi wa sallam suñu wér wayjur ba nekk ca barzaq tamit yàlla dolli ko dotti ay leer ak ay yërmande bi jaaxe nabi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan jërëjëf Mouhamed kon bu ko defee Basir sa kaddu gu mujj yaa ngi jox dox daje nit ñi suba jox nga leen rendez-vous suba incha allah 23h incha allah ci Jama TV dig defee comme équipe bi ngeen gis rek bu subaa bu soobee yàlla boobu ngeen bañ a sapé taxaw incha allah Ahmed Basir waaw kon ñu delluwaat nuyuwaat nit ñi bu baax a baax a baax di leen ziara te tamit di rafetlu tamit ni ngeen ànd ak ñoon ci émission bi du ma fàtte ñi nga xamante ni samay xarit lan di samay am di jàmm mu nekk ci ligne bi depuis loolu ba léegi ñu bëgg a dugg ku ci mel ni Aïda Sall fee ci Lac Rose ndeysaan mu xaw a saturé ku ci mel ni Ramatoulaye Sébi Xotaan ku ci mel ni Aliou Sébi Xotaan ku ci mel ni Abdoulaye Diallo Yaraax ku ci mel ni Petit Fass Mbaaw waaw su ma limee ñëpp du ma matal Ibrahima Samb Tiwaawan nee na mais bu ci suba nan tante wat bu soobee incha allah rabbi dañ leen di bàyyi rek jox leen di daje bu suba nee na bu suba incha allah waaw di leen wax ni kontaan nañ trop di jéggalu nag du ngeen déggee rek xam ni dañoo jógee si grippe bu metti loolu moo ñu xaw a kale tuuti sax mais ñoo ngi ciy jéggalu bu baax kon ne boo grippe bu loon di nga toj fit kon jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf aywa bu ko fee oustaz Mouri macha allah oustaz vraiment bu ko fee yéen sa fan su basi ngeen xaar ko suba rek incha allah ajuma ji sant nañ yàlla bu baax dañu tàmbali nañ ci bismillah àggale ci alhamdulilah
di jéggalu ñi nga xam te ne bëggoon na ne dugg te ligne bi xam naa xawoon na saturé. ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax. mel ni madame Diène moom tamit mi ngi suivre émission bi ñu ngi koy jaajëfal. ak waa Cité Port. ñëpp tabaarakallaahu waa Daaraja. oustaz ñu ngi nuyu soxna Aana ak njabootam. ndeysaan moom tamit day topp émission bi ak madame Samb Petit Mbaaw. déedéet kay ñoom dañuy topp émission bi tabaarakallaahu ak soxna Mariam ñu gën ko xam ci madame Diop. tabaarakallaahu ñoo ngi topp émission bi. Gora Sarr bu Al Amin moom tamit xam naa bëggoon na duggaat. mais xam naa bu mu jokkoo bi moo xaw a saturé tuuti. ndeysaan mais nag nan olof dafay wax naa. lu jiw a jeexu rek jugu fa. tabaarakallaahu kon ku jéem tey te sottiwul nan nu bàyyi ba suba Aline Badara moom ne ko ñu ngi génn ba tëccal buur la kay. waaw fi ni am na kuy woote mais na xam ni. lu jiw a jeexu rek jugu fa nan bàyyi ba suba incha allahu taala. ci Jama TV. tabaarkalla 23h incha allahu taala. waaw aywa bu ko defee Thierno yow it. waaw bu ko defee man xam naa ne damay ñëwaat di nuyoowaat rek. affaire bi xaw na waa bett trop nag. ndeysaan ndax xam naa ni fi ma ko bas waxee. fekk na ma occupé mais dama bàyyi lépp lu ma jàppoon ñëw wuyu si ko. ndax man ak moom ay wóolare lañ. ndeysaan daanaka ba bi ma ameen feebar yi buñ bi métti boole na maag moom. sëñ lay mu doon woote sànq. ndeysaan maag moom di déggante téléphone. xam naa dafa ma xàmmewul si biir rek moo tax mënu ma kii parce que mosu ñoo gisee. waaye bañ na ko ba am nañu bokk sax ñi nekk foofu waa Tawa ñi nekk Joal. donc ñu ngi leen nuyu bu baax a baax ñoom ñëpp. donc di sant bu baax rek oustaz ñu ngi lay sant bu baax. di sant suñu mbokk bi tamit Mouhamed. ak ñoom ñëpp la ak oustaz Mori. donc tey la ñu door a xamante. waaye xam naa Mbaye ni moom tey def nañ dara moom. doy na waar de. Mbaye ni moom tey moo tax ñëpp daanu jël moom moo tax ñëpp daanu jël kon macha allah. di nuyu waa CFPT Sénégal Japon bu baax. ñëpp rek di leen wax kon incha allah ba suba ak jàmm. ndeysaan ñu préparé ko bu baax a baax incha allah. jërë ngeen jëf mbokk yi spécial Bourd ci Jama TV. yéen ñi nu bokk leen plateau bi ñoo ngi leen di gërëm di kontaan lool nag li ñu doon séntu ci yéen ba tax ñu woo leen jox ngeen lu ko ëpp moom kay dama ni am ngeen soxla équipe bi moom du sensé ba tëccal Bourd xamoo lu leen mën di téet waaye bu soobee yàlla moom booy boo lu mu ci mën a doon ngeen dagg ko ba kiit fii ba keroog gàmm ndax xam naa ne Thierno waroon na jël te mujjul jël da doon awo di yeeru xam naa mais am na lu mu denc waaye nañu ko téel ba suba incha allah bu ko defee mbokk yi ñu leen di jox dox daje ba suba ak jàmm incha allah ci Jama TV ci 23h ba 1h seen mbokk la woon seen wëlëre Oustaz Mbaye ci Jama TV ci spécial Bourd in uridu ila al islah mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah